dara leen fee wala nga Touba kay da ngay for moom boo yeexee boo demee Touba est-ce que da nga mën lu bëri ndax noonu ni ñu ko jàppoon nii moom xam naa ne soos yeeg moom daal day daa gën a seet sax mais ba safar gi teewoo ba léegi ba safar gi teewoo ba léegi chaque jour chaque guddi ñu dajee fi am di ko fa safar di ko fa safar mais dañoo baaxoon nag bu demee ban ni suba la màgg si ngoon gi moom dëkk yoon ñii seen koñ ñii seen i kër bu ne di toog di ay meew ak nangam macha allah man fi mu ne nii damaa naan ba mënatuma naan man est-ce que dinaa màggalee sax laa yor monsieur Diouf xam naa yaakaar ne moom daanaka fi mu ne nii doo mën lu bëri waaw daa bàyyi ba bis bi kii ma dem ndànk siyaare ji rek ñëwaat waaw sëñ Bamba daal wax dëgg yàlla waaw kay sëñ Moussa ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu ngi lay sant bu baax suñu Abdoulaye sécurité baa ngi Abdoulaye kaay maa ngi di ma sëñ Abdoulaye waaw kii mooy sëñ Abdoulaye ñoo gisee safar ak yow fii ci Misara bëgg suñ Tuubaa rek wóor suñ Tuubaa rek yaakaar suñ Tuubaa rek gëm suñ Tuubaa rek lépp suñ Bamba rek chaque année saa su di gën a yokk rek di ñaan ñu fekk déen yu bëree bëri dee ñaan yéen waa Misara TV su borom defal leen ay tawfeex ay xéwal yoo xam ne bu dee ko gën a man ñun ñooy Baye Fallu suñ Tuubaa bi taalibi Cheikh Mbacke Fadiama buñ liggéey suñ baax ñu koy xeeb suñ xol daa sedd bu mun noo wax suñu yaram daa tàng doon na ci liggéey moo tax amul temps xam naa dafa nekk benn yoon rek di jaajëfal ñëpp rek ñëpp am ngërëm suñ Tuubaa boole fu waay ma nekk mu tax xaadir rek kiyaan nag laay na ñëpp rek suñu borom defal taw bi mu doon ci bépp balaa bu wàcce mel ni mosu fee am ci barke yi ci barke Sëñ Tuubaa ci barke gaa yu baax yëpp ñaan ñëpp jàmm bul bàyyi def waay waaw kay kooku mooy Abdoulaye ñu ngi lay ziar léegi bu ko defee ñu continuer ci liggéey bi rek continuer ci liggéey bi rek bu ñu gisee keneen rek ñu jël ko jéem a woo beneen kilifa rek mu ñëw bu ñëwee daal di sànni ay kàddu waaw yaay màggat Fall mi ngi nii ñu jox ko rek mu sànni ci kàddu fii ci safar gi fii ci Misara bu ko defee mu sànni ci kàddu ni mu gisee safar gi fii ci Misara bala nga àgg Touba rek moom yaay màggat kàddu baa ngi bismillahi sant yàlla suñu borom bi si yonent bu tedd bi sant Serigne Touba suñu yaakaar sant Maam Mor Jaara magam bi nga xam ne nag tubaarkàlla